Mara xaaral ma teg nii téléphone bi mun a wax ak yow yëng ne gars yi dañoo woolu Adji Sarr. sama yoon nekku ci. no. Mara man ma bàyyi sama lépp ñëw sa kër di wax ak yow nga may peeral. question réponse la de ma yow laay déglu. waa mais moo tax kay bi ma la laajee nga war maa mun a tontu. na waxal leneen. waa léegi nañu wax ñaaxarañ loo nee na ku am sinap 500 000 da lay jox 2 millions. lu sama yoon nekkut rek nga may wax. waa léegi kon waxaatal si Bougane Gueye li mu wax. waxaatuma ci dara. Yor yaa ngi may woo rek lan nga waat. fas nga wala sareet. yow nak nga wala béy. bu ma waxee nga tontu moom mooy saaga sa ndey. soom saaga rek damay fay de. wala fi ngay yam ak man. damay woo laas na léegi de. buubu laasana nga may wax laasana man damaa faale ndey laasana man. yow kaam nga laasul moo la gën a dof de. laasana man moo ma ameel bor war ma fay maa ko accueillir Sénégal. sama mbaaka na bi danga ma koy job de. wala sa mbaxane bi sawukaay laa koy def foo munu nekk. yow neen laas naa bi bu ko laal de. bi nen itar la yóbbu heure bu ma xëyee omelette ndey neneen yëpp. neen boo fi toj di nga ko pay de. nen yëpp laay omelette. yow yaa ngi dee sonal waa koñ bi de. yéen yëpp rek léegi sax yamatuma sax si pujaali waa koñ bi yëpp. yow daa nga réew de. waa koñ bi yéen ñëpp ku ma si pontoor dina xam. maa ngi xaar ba nga toj neen bi rek. toj ñeenti nen encore.